waaw kay jërëjëf waa Rési ci éléments yu am solo yi nga xam ni docteur ngeen ñu ko mu doon ay kàddu témoignage yoo xamante ni yu am solo la muy ñaar ñu góor ñooñu ngeen gis nga xam ni macha allah tubaarkalla ak ñeneen ñi des ñoom ñëpp bitim réew la nekk jëflante ak moom jëflante yu am solo yàlla dimbali ko mu yàgg ak ñoom lool nag def ak ñoom daanaka ay fukki at damaa yaakaar ni nag sëriñ moom bu lay ñaanal di la jox sangat di la wax ngay teg sa bët wutal la ay kii wutal la lépp kooku sëriñ boo mën a defal fukki at rek lam lay wax wala lam la defal teg nga ci sa bët gis nga ko kon donc xam-xam bu wóor rek moo am solo sëñ Ahmed Seye xam-xam bi leer na wóor na te xam na yoonu ñaan xam nga ñaan nag dafa bari façon xam nga ñoo xam dañ ciy wiiri bala ñu laa ubbil sa buntu sëñ bi ngay bëgg a dee moom nag mu xam yoon ba nga xam ne boo waxee sa soxla rek xam na buntu bi muy tijji caabi yi muy jël tijji ko pour say mbir mën a jag kon Ahmed ñu ngi lay ñaanal suñu borom defal la tawféex nga yàgg jëflanteeg ñeneen ak ñeneen ak ñeneen ñuy yàgg di gis résultat léegi sëñ Cheikh Mouhamed léegi nga faj nit wala nga jëflanteeg nit ba tey gis nga élément yaa ko seetaanal sa bopp donc comprendre nga ñuy seede ci yow di wax ci yow ay wax yu rafet yoo xamante ni wax yu am solo la maanaam yii vidéo yi boo ko dee seetaan yow lan lay def ci yow daf may yokk jom yokk mooy pas-pas taxit la ma nekkoon di jaamu yàlla te di ko ñaan loola ma gën ko fonk bu baax a baax a baax a baax waaw ci gàttal daal daf may yokk jom yokk ma ngorit yokk wit sama yërmande ci jaam yi macha allah bu baax a baax a baax a baax ndax ak jaamu yàlla de liñ ko ciy def moo ëpp li nga xam ne maanaam dañuy jëflanteeg nit ni ko nangam yàlla lañ koy seedal maanaam looy def daal maanaam yàlla ji daal moom yërmande dëgg daal moo ci gën a bari waaw ndax it suñ borom moo bëgg ku am yërmande di dimbale nit ñi yàlla moo bëgg borom yërmande ndax yàlla kenn ëpp ko yërmande ci jaamam bi waaw ci jaamam yi macha allah waaw bon nag yërmande joojee moom la ñuy jéem a góorgóorlu ñun tim ba jéem ci sàkku ëllëg ndax sama bàyyi daf ma doon wax ne mot sëy ma ne ko waaw mu ne ma li ngay def loo ci jublu ma ne ko ci lan mu ne ma dama lay gis ngay werde rek sama papa Abdoul Aziz Seye bu ma jël maa ngi koy ñaanal yàlla suñu borom yàggal ko fi macha allah amiin yaa rabbi ma ne ko man daal xaw ma papa man daal damaa fekk ngeen koy def ma koy def mu ne ma def ko ak jaamu yàlla kese bu ëllëgee nga yaxat ci payu yàlla payu suñu borom macha allah waaw bon jaamu yàlla daal lañ ko def rek xam ne suñu borom a ñu dénk te lam ñu dénk wit bu ko soobee nangu ko macha allah waaw bon kuñ dénk ku ne da ngay nangu ne dañ laa dénk nga xam ne la nga yor moom moo ci dara macha allah waaw lépp yàlla la maanaam lii la dénk kon yàlla mi ngi ñaan suñu borom mu yàgg la koo dénk ba keroog yomal xiyaam macha allah tabarakalla ni nga ko ciy defaree am na solo lool macha allah léegi nag ñu dooru ñëw nag ci jamono ji nga xam ne moo sonal nit ñëpp muy feebaru rab sëñ bi rab saytaane bu ne saytaane mooy nit koo xamante ni ngelaw ko jàpp wala nitu du guddi wala yu demee noonu yaa ma ko sax gën a xam rab ak saytaane yooyu moom ñaar yooyu seen solution moom lu mu doon mën nga ci dara waaw xam nga rab yi daf ci am yoo xamante ci ahlu shayatin lañ bokk comme ci jinne yi ndax rab ni ma la ko mën a waxee mooy que ni yàlla doomu aadama bu ne suñ borom boole na la ak rab boole la ak rawaxaan boo xamante ne ni foo nekk ña nga fa dañuy dund di faatu waaw di gudd fan lool am at yoo xamante ni ci la leen suñu borom sàkk ñu ciy dund di ci faatu bu la yàlla dimbalee ba sa rawaxaan baax mën na la sàmm sa si musal la ci sa rab mën na la ci sàmm bu baax a baax a baax a baax bu fekkee ne yàlla dogal na nag rawaxaan ba xaw a kàccoor te rab boo xaw a am nu mel moom borom mënta jóg mukk ci tolof-tolofu àdduna na nga ñaan yàlla tim doomu aadama bi tim nay ñaan yàlla tim rawaxaanam yàgg fi waaw yàgg fi lool waaw bu fi yàggee dana ko man lu rab bi bon dana ko ci mën di dimbale maanaam rawaxaan doomu aadama day dund ak léegi yow day dee rawaxaan day dund day dee rab day dund day dee ma yaakaar rawaxaan sëñ bi moom fekk jëmm ji moom yow si jëmm fekk dee woo dee fan yi yàlla di bind rawaxaan dina njëkk a dee borom léegi bu njëkkee dee borom nag léegi borom nu muy def moom xanaa góorgóorlu ci boppam góorgóorlu wit ci di ñaan lu tax xam ne maanaam lépp luy aar doomu aadama lépp luy jariñ doomu aadama yi si alxuraanul karim sëñ bi da ngaa ubbiwaat beneen bunt bu am solo léegi kon rawaxaan ban njariñ la am ci doomu aadama bi nga xam ne ci moom la nekk njariñ yi am si nit bare na moom laa wax ni naa la rawaxaan tey ci gàttal ni ma la mën a waxee mooy que ni dafa bokk ci nit ndax tey doomu aadama ñaareel
nit ñëw ci yow nga xool gis ne am na ay tolof rawxaanama ko teg wala rawxaan bi it am na lu mu soxla ci wàllu sarax te xamul lan mooy saraxu rawxaanam rab bi xamul lan mooy sarax ndax bu ku ci ne am na sarax yoo xam ne moom la yittewoo muy rawxaan ak rab léegi nag bu fekkee ne yooya xamoo ko amoo ku la ko mën a xamal amoo koo xam ne mën na dem ba seet ba xam ne lii rawxaan bi lii la bëgg di ko defal sarax ngir ngay am jàmm di am li nga bëgg rab wi lii la bëgg ngir koy defal sarax di am jàmm boo ko xamul da ngay sonn coono ngay dëkk kon maanaam nit ki dafa war a xam kon rawaanam li mu bëgg ngir mu koy defal muy maanaam wuy wàllum sarax wala wàllum tuur deret wala wàllum nu mu mënti doon rek loo xamante ne rawaan bi loolu laaj lu mu mën a doon rek daf ko war a xam di ko defal léegi loolu nit ku ko bëgg comme par exemple sama classe gi man ma bëggoon ko te xawuma ko man léegi nu may def su ma ñëwee ci yow man nga maa xamal sama rawaan li mu bëgg ak li mu bañ waaw dañ koy seet dañ koy xool ci xelmu nujoom nga xam ne moom la ñu astrologie seet nag man su ma koy def du ma seetal nit mu toog man à distance laay seet ndax boo ma jegee du ma la gis yow nit bu la jegee doo ko gis non non foo mën a nekk ci àdduna su ma la seetalee danaa la ñaanal maanaam nit ki nekk Europe wala nit ki nekk fu mu mënti doon ci àdduna foo mën a nekk ci àdduna noo ma gën a soree ma gën la gis dinaa la wax maanaam li ñuy wax tabia nit ak nga xamante ne tey moom la nasaraan naan aspect physique tey dinaa la wax sa bopp ba nga ne man dama laa xam dinaa seetal nit sax bëgguma ko waaye dinaa seetal nit mu ni ma dañ ma laa jaay maanaam kon yow nit boo ko dee seetal kon jërul ngay am photo jërul ngay am dara ci moom maanaam da la wax turam rek yow après nga xooloo ko téléphone baa ngi nii mën naa la jox ay nit léegi bu la neexee ma composé jox la ñu woo la ñu ma seetal ba tey ñu ne ma dañ ma laa jaay te yàlla seede na ni loolu amul ba ñooña pour ñu am confiance ci man boole nañ ma ak yeneen ñaari ba ñeenti nit pour am confirmation ci loolu nga defaat même chose wax leen seen jaaraat foofa la même chose yàlla dimbale ma jaaraat la même chose loolu yàlla may nañu ci macha allah ci côté boobu torkal waaye daal ni nga waxee rab ak seytaane nitu guddi dafa am dañ ne amul waaye lu am la ndax dañoo bokk ci shayatin macha allah ku ñu jàpp ñu xool ne jëmm jii nii ñu téye ñii ko jàpp de taxawuñ doonuñ moruñ ko fi mën a jëlee ci kàttanu yàlla moom danañ la delloo si macha allah waaw ndax it xam nga da nga koy seet ci ni ma la waxee rek ci lawx yi waaw lawul xayaat lawxul mamaat waaw loolu lépp mi ngi dem ci li nasaraan naan astrologie ñii naan ko xelmu nujoom waaw su ko defee nag foofu boo ko fa xoolee da nga xam tabian yi xam manazil yi xam but ji yooyu dafa am solo dafa bokk ci xelmu nujoom waaw nit war ko gëstu xëy na suñu xam-xam sax sori ci waaye li ñu ci sonn gëstu rek waaw dañ ci sant yàlla ca loola léegi yéen li ngeen di jàppee rab yi sëñ bi yéen xaaral leen man foofu amoon naa fi question yéen li ngeen di jàppee rab yi ak jinne yi ak seytaan yi jàpp leen di leen toroxal di leen duma ci kurus ak di leen duma ci yooyu ñoom des fois doonu jekk-jekk réunion ñoom pour bëgg leen a fexeel yéen di fay ak yow Seydina Aline du ma jàpp rab doo jàpp rab kon xanaa doo faj rab du ma jàpp jinne te boo ko ci yor ay jinne gi di faj rab ak di faj jinne gi di leen tuubal ak yooyu boo ko ci classe boobu alxuraanul karim lay ñaanee waxu suñu borom ndax lépp loo xam ne soxla naa ko man ci ñaanal nit mi ngi ci alxuraan waaw xam naa loolu mais jinne mais pour nit ki jinne jàpp wala nit ki rab jàpp xanaa loolu di nga ko dindi nag sëñ bi Seydina Aline danañ ko dindi waaw waaye ci alxuraanul karim ci alxuraan nga koy dindee rab bu jàppee nit da ngay fexe ba xam rab wa ban askan la bokk xam rab wa nu mu tudd xam fu mu dëkk xam ci ban askan la bokk kon rab yi dañoo am ay askan ak yooyu ñoom nga def intervention ñaan ca loola dem ka nga xam ne mooy seen fi ne ko sa njaboot gii kat dugg na sama njaboot gii sa njaboot gii kat laal na sama njaboot mu ne la fan la sa njaboot jaar ba dugg sama njaboot laal ko bu fekkee ne dafa tooñ nga ñaan leen intervention danañ la ne boo ñu defaree nangam ñu bàyyi ko su boobaa nag nga jël la ngay booleeg ñaan booleeg la nga leen defal moo lay dimbale bu fekkee ne tim jinne la même chose foofu ngay jaar kon ñoom dañoo am ay njaboot am ay baay am ay doom am famille non léegi boo dëkk ci ay dëkk léegi boo leen dee ñaan nan nga leen ñaane yow maanaam ba ngay looy toog di waxtaan ak ñoom la wala faw itam la wala man yooyu man di jaaxal la wala sëñ bi
alxuraan. waaw. maanaam lépp daf cee ne. dëgg la. lépp a ngi ci biir alxuraan. waaw maanaam koo xas ba xam. askan wa mu bokk. xam na mu tudd xam askan xam fa mu dëkk. xam nga fi ngay yoon bi ngay jaar. xam nga ngay jaar pour ñaan ko. macha allah tabarakalla loolu leer na. sëriñ bi ba tey ñu ñëwaat xam naa point boobu bu ñu ko toppee duñ ci gaaw a jóg. mais tabaar bu ma bëgg ñu xuus ba ci kanam ndax des na ay questions yu bari. sëriñ bi ndoxum siti sonal na nit ñi ndoxum siti amoo saafara si ngir yàlla seex kii bare caméraman bi sëñ bi daa ndoxu siti bay yàqu sëñ bi dimbali ñu si sonn. maanaam foo ko romb xiis gi taqar naa si sëñ bi maanaam ndoxum siti hémorroïde. ku ñëw. dama lay may butéel bi ne la naan ko ba mu jeex. waaw dama la koy may ne la naan ko ba mu jeex. wax la nag li muy jar ne la naanal ba mu jeex boo ci gisee njariñ. ak hémorroïde laa la wax. hémorroïde. waaw hémorroïde bi nga xam ne moo sonal góor ñi saa sëñ bi sonal jigéen sonal ñëpp. bu ma la ko joxee. ni la naan ko ba mu jeex. nga naan ko ba mu jeex incha allah ci kàttanu yàlla. boo si gisee njariñ nga del si. waaye dama la koy may boo ñëwee butéel bu njëkk bi. premier traitement bi daal premier butéel moom gratuit bi. waaw dama la koy may pour wan la rek ni la. pour wan la maanaam lii nga naan ni moom war naa def. boo demee da nga ñëw ndax lañ ca yor yemul ci loolu rek. ci faj hémorroïde ak ndoxum siti boo ko naanee boo ko commencé jëfandikoo. da nga gis yow da nga xam la ca biir. macha allah waaw loolu moom. luñ maanaam hémorroïde bi lay sawla ba génne ko ba mu jeex tàkk moom. bu mu mën a doon rek ak ndoxum siti bi tamit ñoom ñaar ñëpp tamit ay garab. maanaam hémorroïde ci ndoxum siti la tàmbalee. muy jàngoroy kajoor. mooy hémorroïde. mi ngi tàmbalee ci siti. olof yi naan ko kuli. am ñu naan ko kurabët. maanaam mooy ndayi jàngoro yëpp. macha allah. ati tubarkalla léegi ñëw ci di ki nga xam ne tension da koo sonal tension moom da ngay faral di faj ak yooyu. waaw tension de bu dee fekkee ne buy yéeg la. danañ la ko traité tension dafa naxaree traité. macha allah. waaw lu naxaree faj la lu naxaree faj la. tension ci jëm bopp. waaw ndax niñ koy waxee mooy dafa bokk ci li nga xamante ne ni ma ko mën a waxee mooy day bokk ci tawat yi nga xam ne day bokk ci li nga xam day laal ci xol. moo tax mu xaw a doy waar. te xam nga moom daa xaw a tëre dina. waaw day jàpp ko wàcc rek moom day baagante rek. tension daal sëñ bi. day baagante rek day ko wàcc nii rek. li tubaab naan hypertension artérielle. jàngoro balaa nga koy mën a faj mu dal la. mu dal la yow. waaw yow mi koy faj. ñi may dégg xam nañ ne tension def na ma nu ne mosuma jël garabu tubaab tension bu yéeg. tension sama tension yéeg na ba 19. ñu yóbbu ma hôpital ñu ne ma suñ la jëndalul garab gi da ngay faatu. man leen bu ko kenn jënd ndax du ma ko naan ndax boobu xam wax nañ ma ni boo ko naanee. waaw da ngay continuer di ko naan. waxuma ne garabu tubaab mais nag li ma gëm laa man alxuraan laa gëm. alxuraan nga gëm. ak reen yeeg garab yii. yow léegi lan moo la xamal lool da ngaa tëdd ci biir hôpital nit feeñu la wala nu mu demee wala yaa ko yëgal ci sa bopp ci sa xam-xam bopp. gëstu rek di laaj ñu may wax garab nangam may jël di jël ba dajeeg bi nga xam ne moo koy faj. léegi après nga tàggale ko moom. ma tàggale ko tension bu yéeg ku ma xam-xam ne tension bu yéeg def na mënu ne. kon daal yow nit bu ñëwee ci yow kon ci garab yooyu ñu la tegtaloon ci yow yi ngay composé. ca laa koy fajee ba mu saafara incha allah. macha allah sëriñ bi léegi ñu ñëw ci koo xamante ne day def sport sportif yi nga xam ni moom football wala basket wala yu demee noonu loolu la ñuy def ñooñu moom dañuy faral di jëflante ak yow nga leen di ñaanal ak yooyu. waaw sport daan naa ci jëflante. ak ay nit yu bare. sport li ma njëkk a jëflanteel ci sport mooy sant yàlla. waa sant yàlla. yàlla àtte sëñ Fallou Thiaw moo boole woon ak ku ñuy wax Gala Seck. Gala Seck fekk ma géejawaay. 2007. yàlla àtte ñu waxtaan ca loola. fan yooyu ma ñibbi Porox ma ñibbi Nioro. bi ma demee ñu teg ci ay fan yoo ma ne ma dañoo am match nawetaan. man leen ku ngeen dajeel ñu ne ma xaw ma équipe bi méngóo la tuuti xamoon seen koñ booba daal. bi ñu ma waxee man leen léegi nangam lay demee ñu ne ma match bi nag mënuñ la fay te match bi jeexul. ndax bi ñu commencé ba léegi mënuñ am ndam. dañoo suñu yaakaar dafa jeex. la ma ci xamit sama mag ju baax sëñ Modou Aïcha nekk ba ndeysaan Afrique du Sud maa ngi koy ziar. macha allah waaw moo ma jàngal. loolee. ndax nit du soxor. nit du soxor macha allah waaw maa ngi ko ciy gërëm. waaw ndax xam-xam boobee tey ci moom laa ko jàngee. ma liggéeyal leen match bi ne leen bu jeexee nangam ngeen may fay. bu ma gañee ñu ne ma waaw yàlla dogal ma gañe. ñu yónnee ma sama xaaj jamono yi wari amul. kii moo fi nekk xam naa ne ay. Orange Money amul ay SSR ñoo waaw booba damay jënd crédit. damay dem si kiy jaay crédit en gros.
ñu dugal ko xaalis bi. ci moom ñu dugal ci xaalis bi moom mu jox la. ak lam cay am ñu jox ma. macha allah xam yàlla dogal bi yàlla àttee ca noona suñu borom àtte ma def ñaar ñett ba ñeent. ma gañe ko ñu jëlee ma fa nag andi ma sant yàlla nga xam ne bi nawetaan yooyu jeexee rek. def naa fa daanaka ñetti weer. macha allah mënuma dem. ci noonu nag ci lañ ma commencé di ma sollicité nawetaan may ñëw Liberté 6 nga xamante ne ñoom seen ASC bi xam nañ ma bu baax a baax. ak ñuy wax lëm gi ay mbooloo. jël ay yoon wi. waaw noonu laa demee ba commencé nag. di dem ci championnat yi ak ci ak jëflante ñu nekk bitim réew waaw ndax am na jour bu mag bu nekk équipe nationale yi wala ñuy demee noonu daanaka bari na si ñoo xamante ne yaa ngi jëflante ak ñoom ak tubaab yi sax loolu moom am naa ci confirmation yi leer naññ léegi ñu ñëwaat ci xam naa ne li ma dese ci waxtu bariwul te yaakaar naa dese naa ñetti question xuma ñeent xanaa dañ koy tënk rek ci lu gaaw a gaaw sëriñ bi ñu bari jigéen ñu bari problème doom la ne am da ngay gis ñuy sëy ñoo xamante ne dañuy jékki-jékki rek seeni am doom arrêté dootuñu mën a amaat doom wala soit ñuy sëy lu yàgg ay ñaar fukki at ñeent fukki at suñ bi duñu am doom lu nuy ñaan loola ci sunu borom pour dikki am ko wala jafe na wala jafewut ci yow. waaw moom de bu fekkee ci wàllu ñaan gi rek la. jafewu ci ndax yàlla mi ngi ciy ñaan. mi ngi ñu ciy may bu baax a baax a baax. alhamdulilah kon yaa ngi ñaanal ay nit ñu kon ñuy am doom ñuy gis résultat bu baax a baax. bu baax a baax am na ku la ci def intervention noonu. ba xam naa daa am ragal vidéo waaye wax na ca. macha allah waaw am na bi may demee fële. waaw bi ma jëlee picc mi. waaw am na benn ñàkk bu ma tasanteel koo xamante ne doon maa boole moom yaa ko doon defal ay ñaan su ma juumut waaye moom image la doon bañ ak yooyu moo tax audio bi kii. du ñàkk sax ma teg ci sama technicien bi. waaw su ko defee incha allahu taala. buñ ko xoolee bu fekkee trompe yu fatt la mën na ko waral. yu bouché. am na lu ñu lay jox loo xam ne dina mën a daw sa biir. dina la wàcculoo ndax moo koy génnee bu fekkee fibrome la da koy daggat moom it da koy dindi ba mu set bu fekkee ne rab la da koy dindi ba mu set hémorroïde sax bu yàgg wala ndox mu siti bu yàgg sax dina téye nit ba du am doom jigéen ba du am doom waaw maa la ko wax macha allah su ko defee yooyu yu mu ci doon dañ koy faj bu ñu xoolee nag ñu xam ne lii suñu borom namm ko ci yow dañ naan lii kat yàlla namm ko ci yow yàlla kon nit ku ñëw war a am boo waree am doom yéen di nga ko xam mais bu warul am doom di nga ko xam boo ko xoolee ci kàttanu suñu borom di nga ko xam alhamdulilah macha allah baax a baax sëriñ bi gars yi nekk Europe ñu ngi may sonal ñi fa nekk te amuñu këyit sa waay sëñ bi du jeex ñi fa nekk am këyit te mun ñoo am liggéey wala ñeneen ak ñeneen sëñ bi ñoom nan nga def ak ñoom ñu nekk bitim réew te bëgg ay këyit wala ñu bëgg liggéey wala yu demee noonu wala ñi nga xam dañoo dem toog rek lànk ba ñu ñibbiseeg yooyu sëñ bi seen jabar yi jëleen soxla seddaay bi di jub si benn xarit moom woo sànq bi wax naan waxal ma sëñ bi xam am na ci saafara ak yooyu daal pour mu ñibbisi waaw yàlla àtte na ni ñu ngi ciy ñaanal ay nit suñ borom di ñu ci dimbale am na it ñoo xam ne jamono jii ñu ngi ciy jëflante ak ñoom. te loola sotteegul waaye ba tey yaakaar jooju ñu ngi ko am ci ñun. ndax lu nekk àpp la. yàlla da nga koy ñaan. moom mooy dogal. ki ngay ñaan daal doo ko yàkkamte moom da ngay ñaan. déedéet yàlla boo ko ñaanee. di nga ñaan yàlla ba xam ne nangu na ba yëg ne li nga ko ñaan nangul na ko. yàlla subhaanahu wa taala di nga ko ñaan ba yëg ne nangu na ko. waaye nag moom mooy xam waxtu ko neex mu dogal lool. nit ñi nag ñoo yàkkamti. waaw nit a yàkkamti ndax kii dogal. borom dogal bi. tant que dogalul dara mënul nekk. dara mënul dox. waaye daal gëm nañ ni ñun li ñu nekk yàlla ñu ciy suturaal bu baax a baax a baax. ñoo ngi ciy sant suñu borom. macha allah tamit lépp ci ñaan yàlla lañ ko teg ak alquran. macha allah waaw kon daal ko am problème jafe-jafe kayit ci Europe daal am nga ci yaakaar. gëm naa ne suñu borom kay buñ ci déggantee. waaw incha allahu taala yàlla mën na la ci defal tawféex. macha allah tabaarkalla léegi nag sama dernière question mooy bi gën a ngànn rek te gën a rëy ñi ma dala topp ci Sumo TV kenn xamul nu mu toll déglu leen question bi sëriñ bi nee na rein xam ngeen rein boobu gars yi di dem di def ji ay dialyse Maroc ak Europe ak yu demee noonu mi ngi Sénégal fii am na ko koy faj sëriñ bi da ngay faj rein. bàyyi leen question boobu laa kontaan insuffisance rénale àdduna maa ci mën tubaab yi. wàllum rein yaa ci mën tubaab yi yow. barke Cheikh Ibrahima Fall. déglu leen rein gi. garabu rein. sëñ bi li nga wax rein insuffisance rénale. yow sëñ bi yow xam nga dialyse rek pour nga dem Maroc rek dem fay ji dialyse rek ñaar la ñuy fay xam nga ko gaay insuffisance rénale. bu chronique si yow. doo ko yàkkamti. bu chronique. lu mu gàtt. waaw danañ ko traité ci 3 mois. bu fekkee ne chronique insuffisance rénale da nga ko commencé gis. ñu nga dem ñun la yow kat tàmbali nga am insuffisance rénale. liñ lay jox buñ la ko joxee avant 1 mois mu raxas si yow ba set wecc alxuraan kese lañ lay lu ma nekk kese alxuraanul karim lañ lay bindal.
alxuraan lañ lay bindal jox la nga naan rek ngay def amut sangu amut def leen naan ngay def mu raxas ko ci yow ba mu set wecc. bu fekkee day door a door ci jamono jooju rek boo ñëwee ñetti weer mu benn weer soo ko door weer mën nañ ci bañ a yegg insha allahu taala ci kàttanu yàlla. bu fekkee daa chronique nag moom ci 3 mois mu ci 3 mois insha allah bu dee xool nañ ne waru la rey dama la wax ni la nit damay xool waaw bu dee xool naa ne ndax tawat yàlla day bind tawat yoo xam ne ci nit ala kulli alin tawat yi moom maanaam nature boobu maanaam tawat boobu ci la war a jaare moom pour dem wuyu ji suñu borom kenn mënu ci dara loolu dama bëgg nit ñi di ko bàyyi xel waaw ndax des fois nga faj nit sëriñ nit dem ci sëriñ sonn bay bëgg a dee fekk tawat boobu moo ko roray sëriñ bi def lu bi bëgg a dee sëriñ bi mu faatu ñu ne sëriñ bi daal amul dara daal leen xaalis moom wala ñoo ko rey fekk nag man fekk ci tawat boobu ci la war a faatu lu ma xool xam ne du weer du ma ko laal lu ma seet xam ne nii lii jubul mbir mu jubul te loo xamante ne maanaam loo ci mën a def suñ borom nattu bii la ci teg am na day am mbir yoo xam ne nattu lay doon mu soob suñ borom boo xam ne yàlla lay soob mu teg la ko mu teg la ko yow mi nga xam ne yaa ko doon jéem a faj wala yow mi nga xam ne yow nit ki daal maanaam yàlla mooy xool benn nattu rek mu teg la ko mu nekk ay genre tawat yooyu mu wér la ni nattu bii yàlla rek lay soob mu dañ kooka da nga ko ne wakkilul si yàlla ñaanal ko yàlla ne ko defali sarax te loola su dee lu war a faat nit ki moom buñ la nee demal moom booyee boo ñu pare macha allah léegi yow maanaam rein boo ko doon faj ci ñaar nga koy faje maanaam rein bi nga xam ne day def ci yow 1 mois bii door a door ak bi chronique bi ñaar yooyu est-ce que mën na noo xam seen prix non du yomb déedéet yombul ndax foruma ko ku gëm boo ñëwee dinaan lii laa koy fajee lii nga fiy teg incha allah ma jox la li ma lay jox ci kattanu yàlla semaine bi nga demee boo demee ñaari semaine boo demee defaatal analyse nga xool ba xam ne nga gis wala doo gis incha allahu taala loolu awma ci lu may làmbatu kon na jeex na si yéen a ko déggandoo kon waaw lu may yàlla dénk la te du lu may xamal nit wasalaam léegi wàllum ubbeeku muslaay càngat ak yu demee noonu waaw moom bu soobee yàlla moom lu ci waay bëgg boo ñëwee incha allahu taala di nga ko fekk bay rek waaw bay rek lépp rek incha allahu taala wàllum ñaanu télévision bu mën a jëm ca kanam moom raw ñëpp moom xanaa amu fi waaw moom taal la rek comme ni ñu nar a def ak sama ji bi rek kanam rek alhamdulilah kon alhamdulilah loolu leen bëgg a dégg ñaan yàlla ci barkeb Cheikh Ibrahima Fall amiin yaa rabbi nañ ko ñaan it gëm naa ba yàlla def ko amiin yaa rabbi ndax yaakaar nañu yàlla amiin yaa rabbi macha allah yaakaar nañu yàlla te doyloo ko sëriñ bi daa mel ni lim cërale woon ci waxtu daa mel ni jot na doy luñ ci waxtaan wi nag ndax point yéen waroon laal bari woon na lool macha allah tabaarkalla waaye nag temps kii mais nag lu juba jeexul jugu fa xam naa dañuy jàppat beneen bis rek ñëw fi bu ko defee daal di mën a duggaat ci yeneen point bu fekkee amul leen loo fàtte tamit te bëggoon ko jàllale nga daal di koy wax bu ko defee nga daal di joxe kàddu yi nga xam ne mooy yu mujj insha allah rabbi awma leen lu ma wax lu dul sant di sant yàlla ak yonentu bi ak Sëriñ Tuubaa di leen sant yéen ñi it ñëw fii macha allah waaw di ñaan di sant ñi nekk bitim réew ñi nekk ci biir réew mi ñi nekk ci àll bi di sant samay mbokk ak ñëpp di sant sama wasila sama yaakaar Sëriñ Daam di suñu doomu xalifa Cheikh Mouhamadou Rokhaya Dieng di ko ñaanal suñu borom moom sëñ Maodo yàlla yokk ay leeram taas ñu ci barkeem amiin yaa rabbi di ñaanal sëriñ Daam suñu borom yàggal ko fi ak njabootu sëriñ bi amiin yaa rabbi waaw sant daal alhamdulilah sant alhamdulilah kon bég nañu baax kon mbokk yi ñoo ko déggandoo yéen ñi nga xam ne yéen a baaxoo di ànd ak ñun ci émission bu mag bi da nga am loo fàtte sëriñ bi léegi xam naa bu ko defee gars yi ñu ngi may sonal ci numéro téléphone bi pour ku la bëgg a jot fan lay jaar ku la bëgg a jot ci ban numéro lay jaar ak ci ban quartier lay fekk ndax yaakaar naa tey ñu ngi ci sa kër gi nga xam ne moo nekk fii de zone de captage maa ngi zone de captage ku ma soxla mën nga ma fekk zone de captage bu dee maa ngi fi soo wootee quartier bi fu mu tudd waaw zone de captage maa ngi si bassin bi côté bassin bi boo ñëwee ba pharmacie Thierno Tileri waaw ci angle pharmacie bi si ngay jàdd boo dawee ay 200 mètres sa kanam immeuble Maguette Ndiour boo fa ñëwee di nga ma fekk macha allah di nga fekk Serigne Mohamed Sey incha allah dinaa nekk it Porokhane waaw kër Cheikh Mouhamadou Rokhaya Dieng sama kër wasila fa nga xam ne fa laa dëkk macha allah ku ma soxla it bu ma fekkee maa ngi fa mën nga ma fekk ku ma soxla it mën nga ma fekk benn baraak sa kër gi nekk benn baraak incha allahu taala ci kàttanu yàlla boo fa ñëwee rek ñu jëflante te ñaan suñu borom faj aaju yi incha allah waaw numéro téléphone ñi nga xam ne moom lañ mën a jotee waaw benn numéro la rek benn numéro képp la moom laa yor 77 291 jël leen 06 53 77 291 06 06 53 53 xam naa ne sama réalisateur bi dina ma ko afficher foofu ci suuf kon sëriñ bi kontaan nañ baax gërëm la ñaanal la suñu borom defal la taw feex ak tay siir mbokk yi ñoo ko déggandoo tey ñu ngi fii ci fi nga xam ne moom moo di zone de captage bi fekk fi kenn koo xamante ni ndaanaan la jàmbaar la àdduna ñëpp xam ko mu nekk nit koo xamante ne ku jafe la nag ndax tey jii lii ma am ci moom nii rek sëñ bi dama cee wax ba sonn door koo am nit mu nekk nit koo xamante ni waaw yàlla dong moo ko yor yonent bi Seexul Xadim
sëñ Bamba ak Cheikh Rafal ñoom doog ñoo ko jar ñu ngi ñaanal ko suñu borom defal ko tawfeex sëriñ bi fii daal kër sëñ Tuubaa ak Cheikh Rafal la mbooleem aajo bu fi nit andi dina faju te dégg ngeen ko ci kàddu yi nga xam ne mbokk yi wax nañu ko te ma demoon jëli ji éléments yi fële ca bitim réew ñaanal ko suñu borom defal ko tawfeex defal ko taysiir bari nañ ay kilifa yu nekk ci réew mi di tëb tëbi di xaan-xaani yaakaar danoo mën dara ñi yaakaar mënuñu ki mën a ngi nii ndax ku mën daal fajal rein te moom mooy fajkatu rein bi te def na ko defati ko loolu nag moo gën a jafe ci réew mi ñu toll ñu ngi lay sant bu baax sëriñ bi ci may gi ñu may sa bopp di la ñaanal suñu borom yokk xam-xam bi barkeel ko ba mbooleem yéene nga am ci jaamu yàlla yi nga defe ko ni nga ko bëggee te mu ànd ak wér barkeb Cheikh Ibrahima Fall Lampal Mourideen may gërëm bu baax nag Cheikh mënta ñàkk ki nga xam ni moom moo di sëriñ Tafa Yum ak sëriñ Basiru Yum ñooñu sawee kii di fa leen ñoo ma yar lépp lu nekk ci man ci dignité personnalité gëm sa bopp nangoo liggéey yàlla dogal na ni ñoom ñoo ko def ci man boole ko di ma ñaanal fu mu toll seen xalima du jug ci man seen kurus tamit du jug ci man ñu may ñaanal ay nit yu seetlu te yiw ñoom ñii ñoo bokk benn jataay ñoo bokk benn groupe ñu ngi leen ñaanal suñu borom dafa leen tawfeex bu baax dafa leen taysiir di siyaare waa kër gi yëpp nag di siyaare maam say di siyaare jëm soxna Nogoy Sey maam seen ñoom Nogoy Seen Nogoy Sey Bey sama soxna Sooda Faya ñoom Ndey Roxeya waaw Mada waaw ak njaboot gi yëpp jeex na moom ñoom ñëpp ñu ngi leen sant ndax kër googu sama kër la ñu ngi leen sant bu baax di leen ñaanal suñu borom defal leen tawfeex di sant ay soxnaam ñoom ñëpp macha allah ñoom ñëpp samay xarit lan fu ñu gis ak man kaf ak man reetaan ak man noonu leen dëkkee ak man di siyaare baax ki nga xam ne moom laa nekkaloon nag ci caméra yi muy Serigne Cheikh Somo borom Somo TV ñaanal ko suñu borom defal ko tawfeex Serigne kii ak Bintu Fall allahumma amiin yaa ca rabbal kaw ca kanam allahumma amiin Baye Mouhamed Sarr Baye Pape Sarr tubaarkalla Baye Baara Baye Marème tubaarkalla ca kaw ca kanam ci lu baax insha allah rabbi Cheikh Somo ñu ngi kontaan ci yow di la bégge nag mbokk yi ñu ngi leen jox dig daje keneen ko ngeen dajal ci benn émission lay doon amul nëpp nëpp la wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu jërë ngeen